MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826 83 11. sa diggante waa kër Double Less ku ci mën a wax ne Balla Gaye tey bu ñu waxee Balla rek tudd nañ ñëpp ci kër gi. sa diggante ak Balla lan la. ma gis benn kii bu doon daw mënuñu tudd turu télé bi. ñu gis ni yéen ñaar boobu Lat ñëw sol laxos Balla ñëw sol laxos nga naan ko affaire bi ñun ñoo ko moom. di ñu jaay ne yéen ay soose ngeen yéen a mën a moom ci làmb ji. lan moo lu waral lool. def leen ndànk. def leen ndànk dama la yóbbu vaar de. yóbbu ma vaar. la ma wax ak Balla man xam naa ko. wax ma ko. ok question bi kay loolu da nga naa ma lan nga wax ak Balla. wax may ma ko may ma ko. dafa am fansam yoo xam dañ ma doon woo dañ ma doon bëgg a jot. yaa ngi dégg. ñooñu woo ma téléphone. ma leen seen yóbbante Balla dina ko dégg. si daa demee stade. ma gisanteeg moom foofu noonu. yaa ngi dégg. fi lañ taxee waxtaan saafonte. akulaatante ñun ñaar. ci laa ne ko. gars yi ñu ngi lay bëgg. jot après ci leen ne ci gars yi non gars yi ñooy nante. xool ñu daggee wax gi rek. ah mooy ñoom. boo tax ma dégg rek laa ku moom Sénégal. moo tax ma xam nga ak ni terme bu mu waxee noonu. mais nangul nga ma li ma la wax man. nangul nga ma non nangu naa li nga wax de. gars yi ni ñu ko daggee. dafa mel ni ñoom moom Sénégal bi. xam nga la léegi nag gars yi jël wax googu indi ko nañu ne. Maag Balla dañ ne. dafa mel ni ñoo moom Sénégal. waaw Sénégal kan moo ko Sénégal ñëpp ko moom yow sax si nga bokk ci ñu ko moom. seen diggante lan la. suñu diggante. Maag Balla. suñu diggante de mburoog soow la de te jàmm ci am. waaw mu nekk frère boo xamante ni. c'est de yàlla. allahu akbar. yaa ngi dégg sama diggante ak moom avant maa ngi moom sax. diggante papaam la woon. papaam bi jur. papaam. kii ko jur. moom sama turandoor la woon. maamam ak su turandoo. voilà. gannaaw da ngaa soj seede woo. yaa ngi dégg. kooku noonu. moo doon ñëw suñu kër. fa lañ doon ànd dem julli ji. ba 5 heures. après mu jël véloom mu dem dëkk ba. kon xam nga loolu yàgg na. ci biir noonu nag ñuy dem. ba ni ma jëlee ànd ak Balla. yóbbu ko suñu dëkk Sédhiou. maa ko jëkk duggal Casamance. moom Balla. waaw ñu dugg Sédhiou. sama dëkk. ci la kilifa yi toogee ne àdduna bu mu neex ba ngeen bëre. yéen ñaar ay mbokk ngeen. tey bu ñu doon génnee ñi nekk Dakar. yóbbuwaat leen ci village yi maag Balla ñooy bokkandoo yoon dem. yéen ànd ci caravane bi. waaw léegi loolu nag. wax googu ñu koy sàmm. sama diggante man ak moom. parce que waxu kilifa yi. àdduna bu mu neex ba ngeen bëree. loolu la ñuy sàmm. waxu kilifa waaw la sant. waaw. mais nag man dama ci am xarit. muy saakees. waaw yeggaguma foofu. bul lenc sama lenc. dama gis ne yow ak Balla daal amoon fi ñu ne wax ne xawoon na am rëkk-rëkk tuuti. nan nga déggee leeralal ma foofu tuuti ndax man comprendre ma am na ñu doon wax ne ñoom ñaar xawoon na am kii nii xawoon na am lu xewoon. ñëg laa ñu dëkk xam nga gars yi moom. fu neex am rek dañ fay fexee dugg pour jéem fa yàq. mais heureusement ba sant yàlla ba am na ma conscience su man sama bopp. ma doon sama magum bopp. xam fi may teg sama tànk fan la. man fëq yóbbuwuma. fëq. yóbbuwuma de. ni may sàmmee diggante. noonu laa koy continuer di sa sàmmee. kon am na ndeysaan maa ngi nii am na sama benn maman bu nekk foofu noonu taalibe Cheikh. benn jour ma ñëw kër Balla. mu woo ma. mu ne ma sa digganteeg Balla. bul ci may mindeef dugg ci. sa digganteeg Balla. bul ci may mindeef dugg ci. mën na ko boo tëddee nelawal. te dim jëm loolu noonu dama koy sàmm ba nii. kon mun nañu wax ne sa digganteeg Balla macha allah. waaw. wala dafa am ñagas-ñagas. non damay laaj rek. non amul ñagas-ñagas wallahi barki sëñ Babacar Si. macha allah. barki alxuraanu karim. macha allah jàmm rek a ci am. macha allah de fi sama lanc bi nga yebbi woon. Sa Thiès dañoo gis ni moom dafa mel ni ku lay tarbiyu.
moom papa moom ma ko dénk. moom mu ko dénkee ñu ngi doon caravane. mu ne ma Papis. mu ne ma xam naa ne Sa Thiès déggal na la. mais dénk naa la ko. macha allah macha allah. xam nga lu tax ma laaj la ko man dama ko dégg sama micro. mu wax ci yow. si. man mooy sama xarit nag. waaw sincèrement pare. waaw bu ñu waxante dëgg te yàlla tax. man mooy sama xarit. macha allah Balla sama doom nday la. macha allah. mais dafa am loo xam ne maanaam xarit. ni may kafe moom kaf yi ëpp yi. ba ñu dugg ci yenn wax yi sax. moom laa ko gën a mën a kafal kafe ak Omar. Omar dinañ tooñante dinañ mbalak. ree mais li ma am ci Sa Thiès aw ma ko ci Omar. macha allah macha allah. mais Omar sama doom nday la sama gaayan la. macha allah mais man Sa Thiès. mooy sama tippoo. ku ne day am tippoo. waaw sama combat ak Boy Niang. wallahi Azim dafa gis benn nitam. moment boobu noonu. sarax yaa ngi ñuy bëgg a rey. sarax yi. mu ngi ñuy bëgg a rey. barke yonente yàlla moo xam ne li mosuma toog fi wax ko kenn. mais dama koy wax pour nit ñi xam sama diggante ak Sa Thiès nu mu mel. mu dem gis benn nitam. kooku yëkkati 1,500,000 jox ko. macha allah. mu ñëw ba fii mu dem Papis am. macha allah. ma yëkkati di ko jox 500,000 mu bay. macha allah macha allah. loolu rafet barke yonente bi. macha allah ma yëkkati 500 ma yëkkati 500 kon mu ne ma déedéet génneel say sara yow yaa am combat. macha allah macha allah. kon xam nga ne kooku. am na fu mu toll ci man. macha allah te sant ma ko de. moom moo dem gisal nitam. macha nitam allah yëkkati xaalis jox ko. macha allah. pourtant mënoon na ci téq. macha allah mais defu ko dafa ñëw indi xaalis na ma am. macha allah. sama nit ki moom moo la ko jox. loolu rafet na. ci Panal établissement Khadim Rassoul seeni karo du jël benn yoon ndox ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu waaw kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk ca Parcelles Assainies ca booru marché police ba seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44 établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies ca booru marché police établissement Khadim Rassoul le choix de l'excellence.